أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki réew mi bokki bitim réew foofu waay mën a nekk noo ngi leen di nuyu fas yéene dikk ak yéen tey ci waxtaane dund koo xam ne Sénégal dootu ko fàtte muy Serigne Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir Sénégal dootu ko fàtte ngir doon gi mu doonoon ab jullit boo xam ne li ko waroon lépp ci diine def na ko Sénégal dootu ko fàtte ngir doon gu mu doonoon sëtub Cheikhul Khadim liggéey yu rëy rëy ci yoonu murit Sénégal dootu ko fàtte ngir doon gi mu doonoon liggéeykat te àddina bépp xam loolu ci moom Sénégal dootu ko fàtte ngir doon gi mu doonoon patriote panafricaniste bu bëggoon am réewam kooku lañ fas yéene dugg ak yéen ci ak dundam muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir Serigne Moustapha Bachirou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Khadimu Rasoul mooy taawu Serigne Bachirou Mbacké mi ngi ganee àddina Darou Salam Kayal 1928 way juróom bii di Cheikh Mouhamadul Bachir xaniyun ani taarif du ku ñuy présenté ndax ñépp ko xam way juróom soxna Binte Jaxate moom Serigne ma xujje faafaal Jaxate mi nga xam ne moog Serigne Ahmadou Asta mi jur Serigne Amsatu ñoo bokk wenn way jur muy maam Masata Dun kon diggante bii mooy diggante bi Serigne Moustapha Bassirou génne nu gis ne kon dafa juddu ci lislaam namp ak murit bi ñu ko taxawoo ba mata dal Serigne Mudu Moustapha Mbacké turandoom dalal ko alxuraan jébbal ko Serigne Daam Abdourahmane Lo mu jàng fa ab diir ñu door koo jébbal Serigne Ibra Bint Silla mu am fa ab diir ñu soog koo jox nijaayam Serigne Mawlud Jaxate fa la matule alxuraanam fa la Serigne Moustapha mokkale mokkal gu rafet def ni ay nawleem def bind ko mbind mu jub mu rafet mu aw yoon ba mu ca noppee nag Serigne Bassirou baayam jébbal ko ki nga xam ne mu di Serigne Habibou Mbacké moom Serigne Mbacké Kajoor imaamul allaama mu jàngal ko lépp lu ñuy xam mu gis ne Serigne Bassirou def na li Serigne Touba waxoon ne moom lañu war a def njaboot bi njaboot dañu leen di teg ci yoon mooy tax bu ëllëgee ñu mën a tege ci yoon wa minhu tarbiyatukal awlaada li kay yanaalu baxdaha rasada loolu nag la Serigne Bassirou Mbacké def ci Serigne Moustapha ba mu bawoo ci Serigne Abibou la dellu ci loxoy Serigne Bassirou Mbacké mu yaral ko boppam yar bu rafet boobu nekkoon ci moom nga xam ne moo rafetaloon aw doxalinam ci lépp ak ci képp ak ci fépp
وهو قدير فاكرم به ربا نوى عني الردى وساق المنادي والجناب أخير. nee na ku bëgg diine lislaam la tàmbalee ci yonent bi ak saaba yi àndoon ak moom ba ci Sëriñ Tuuba ba ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal jamono kenn ku ci nekk gëstu na la nga xam ne lii ne moom nga doon jëf ci lislaam ne di la ca kañit bu baax di ko feeñalit bu baax di la ko taggalit bu baax mel ne koo xam ne kii da ngaa dem ci toolam di ko bayal ci toolam ne képp koo xam ne kii liggéeyal nga lislaam loola la lay jàppee nee na loolu yi nag mooy bëgg lislaam gi nee na ku gëm Sëriñ Tuubaa la ba ma xàmmee sama ndeyjoor ak sama càmm laa yëg ni ma sëriñ Moussa yittale yëg googu nag moom laa doon dund ak moom ba ni ma jiitoo ak njàmbaar lañ ko mën a tuddee ndax mën na koo tënk ci njàmbaar waaye man booba gone laa li mu jëkk a wax ak man moo di fekk booba maa ngi dugg jàngu xam-xam li mu jëkk a wax ak moom mooy li mu dénk ma góorgóorlu si njàng mi ndax man bu ma xamee rek mel ne xam na loolu laa jëkk a dégg ci ay waxam ci loo xam ne waxtaan la boo xam ne sama diggante ak moom la loolu laa doon dund ci moom te la yëg ak njàmbaaram ak jomam ak ñàkk gi nga xam ne ñàkk na koo tal dara lu dul responsabilité boppam masuuliyaatu boppam da ko jógaale rek man nag loolu laa doon tiit ci moom teel naa ko loolu laa teel a yëg ci moom ba di metti lool ragal mu am benn ay gàllankoor foofu nag la mbiram dëgg sax tàmbalee gën a di yéeme ndax yéen bu rëy bu diis boobu ci tolluwaayam moom ci boppam diggam ak adduna ak tolluwaay sëñ Basiru boole yëpp yenul ko boppam loolu sax mooy kiimaan gi ndax dafa mel ne boobu soo dugg na lëg-lëgu adduna xel fa mu bàyyi ko ci sama borom moo tudd ak leer bu tawee si nit yi jukko lay doon jukko yi nag bu ñu ko fàggoo xel ma day xellu lu amal njëriñ ñëpp yàlla gën koy xel ci jaamu yàlla ragal yàlla topp yàlla bàyyam fàgg ko it ci yar ko ci taalibe mos ko may benn yoon fu mu yekkee nàkkam ci njub ak liggéey. doom sëñ Bachir loolu doy na nit la doon ko xam ne kii amoon na diine moom taalibe te liggéeykat loolu ñëpp xam nañ ko ci moom. Cheikh Moussa Bachir moom loo digg ak moom day loo xam ne moom dañ ko susul day jëf yàlla suñu borom. jàng ci moom ak tawli bi jàng ci moom ngor jàng ci moom diine jàng ci moom jom ak ko maandute ak ko ragal yàlla ndax bis ma àndee ba bisu tey bii may wax ci moom de mosuma xam ci moom lenn lu ak jub ku mat sëkk te am personnalité te di nit ku amu fit te mën a jaamu yàlla te way ci pas-pas lañ ko mas a xam ak dëggu ak bëgg Sëriñ Tuubaa goo xam ne yi dara desu ci
yéenam ci lislaam itam rëy na yaatu na kon nag ku dib jullit ku ne rek sa njort rafet na ci moom. ku fonk lislaam la ku fonk alxuraan la fu mu jëm fu ne bala fa bu dee xëy war faa jëm bala faa dem dina julli suba doo ko xëy te fu jullee suba ba dugg ci oto bi mu ngi ci alxuraan yi ba muy wàcc. ku am ak taalibe ku bëgg Sëriñ Tuubaa ku bëgg waajuram wa di Cheikh Amadou Bachir mu yar ko jaarale ko fa mu ko jaarale mu doon koo xam ne doxalin wa rafetoon na lool. ni ab sëriñu murit war a mel noonu dafa mel da ko judduwaale. li andi Cheikh Moussa Bachir yàlla melal ko ni mu ko melal Serigne Bassirou dafa takkoo ak Serigne Touba juróom-ñaari at yu mat sëkk yoo xam ne jonjoo na ko ak Serigne bi ba tax na jëlee na ci Serigne Touba loo xam ni gannaaw bu mu doonee wéy juróom takkoo ga Serigne Bassirou am na ci cëru boppam boo xam ne kenn fekk ko ci loolee nag wàcc si ba yàlla jox ko Cheikh Moussa Bachir mu jaarale ko fa mu ko war a jaarale yar ko ni ko ci yoon yu ko Serigne Touba tegoon mu jël Cheikh Moussa Bachir teg ko ca def ci moom éducation bu wér waaye bi ci ëpp solo mooy xamal ko kuy Serigne Touba ak fa mu ko war a teg daf ko waxoon ne ko maa ngi lay dénk boo xam ni loo ca mooy dana mel ni naaju njolloor ñu di la ca doxloo te soloy dal ne ko bi ci jëkk fekk maa ngi dund maay sa buntu ci Serigne Touba nekk sa wasila bis boo ma noppee gis képp ku ñu wax ni moom mag ci njabootu Seexal Xadim jàppal ni jëmm jaafane bu dara dox sa digganteeg moom lu mu joxañ na nga ko dagg loolu la ko sëñ Bassirou dénkoon sëñ Moussa Bassirou nag remplir ko dox ko ba mu mat sëkk. kon nag lépp loo xam ne lii kër sëñ Touba ngi fi doomi sëñ Touba yaa ngi fi suñ ñëwee ci ndigal dañ leen di bëgg téye leen sagal leen lépp lu bëgg ñu nekk ci ak ñoom. Sëriñ Bassirou bi muy wàccub liggéey waaye juróom bi sama baay tàggoog moom ci néeg bi ba noppi ñëw ci saal bi di ko wax sëñ Cheikh Mbacke kenn faat na nee na sëñ Moussa Bassirou mi ngi toog ci wetu sëñ Cheikh nee na bi ma ko koy wax maa ngi xool xar kanam sëñ Moussa Bassirou booba bu soppi ko woon rek ma xam ne li fi sëñ Bassirou bàyyi dana booy dëgër gu mel noonu la sëñ Moustapha def tasaare ci mboolem ñi mu yàq muhammadan bi nasmin wa nasrin wa huwa ni'masatu busuri kitaabullahi wa sunnatullahi ya ahtami amana at moomu nag yàlla def na ci la ma yàlla xéer nag ci bëgg a génn jàngi te it moom dong laa ci yaakaar ndax te xaw ma woon ne dina mën a bàyyi am déet ma am benn ci bustaan ma am benn bis nag wax ak moom ba may wax ak moom it xaw ma woon danaa la ma ci bëgg danaa ko am déet ma xamal ko ne ko fi mu toll nii gisuma ci ko bëgguma dara daal dul jàngi loolu daal moom rek laa bëgg moo ci mën a dimbali te booba it yéewat naa ko ba nga xam ne booba lépp maag at muy tiis la mu naqari moo xam ne sonn na ci loolu moo xam ne booba bàyyi ko gannaaw sax demee booba yitte ji dama ëpp doole rek waaye booba bàyyi ko gannaaw dama métti na ma lool waaye yàlla def muy mbirum yàlla mu yàlla dogal rek bi ma ci waxtaan ak moom mu daal di ko ma ko woyofal toyyu am ci yaakaar bu baax daal di ma ci daal ci ànd ak man foofu bustaan laa ko bàyyi yàlla def am ci bett mu ànd ci ak man lool mel leen daal kon loolu ko lépp am naa ko. rakam nag moom la ko bàyyam defoon rek nga def rakam muy suñu taxaw sëpp ci moom ci te ne fi muy suñ si Sofane mos a bañ ci moom dërëm mu sëñ Moussa mos a si Sofane mu sëñ Mountakha mi fi nekk tey ak sëñ Abdou Akim ñoom ñëpp
ku ci nekk boo nekkee fi bërëb fi mu saa wala téléphone looy suma sa mbaxana toog ci suuf. personnalité bu mag boobu ko yàlla joxoon te dund ko ànd ko mboolem ku nga xam ne xam na ko itam ànd ak moom dund ci loolu lépp lu jëm ci liggéeyal sëñ Touba ñor ko lépp lu mu daan def loolu rek la ndax léppam Cheikh Amadou Bachir la ko joxoon liñ ko xàmmee lépp nag mooy nangoo liggéey organisation liggéey. nee nax doom yi man sañ ne fi fii ñu toll li ñuy néew néew bi nga xamante ni ñi ngi war a jàngale jukkoom ak i meloom amatul jotam amatul wéram waaye nee nag moom mii kat lu bari jàngal na ko ci nee moom kat lu ko sëriñ Bassirou jàngaloon jàngal na ko seeni baay nee na it ànd nañ ceeg moom bu baax a baax nee lu lépp loo xam ne lii sant nañ ko duñ ca bàyyi dara lu ñu xam moo leen ko xamal nee na bëggatu ñoo xam dara yëpp sëriñ bi xamut lu mu leen xamalut man ngaa programme sëñ Moussa heure bii bu ma demee net dana fekk muy jàng alxuraan heure bii mi ngi ci doggi xasida ya heure yi ma ngi ci ahsaab ya heure yi ma ngi ci wirdi ya heure bii génn na ci mbooloo ma heure bii fàttu na di dallu heure bii mi ngi wax ak njabootam di xool nos mbiram. sëñ Moussa man su ma ko bëggee def champion ci olympique yoonu murid mooy kilifteef champion la ku jiitu jiitu ku war a topp carte d'identité boo ko mën a jox ci àdduna booboo ko gën a te booba it day bi nga xam ne ëpp nañ jëriñ murid te it loolu mayoon na ko nangu gee topp joxoon na ko cër boo xam ne fu mu teewal yoonu murid sag ba mat sëkk. kum toogal muy taalibe mu ñàkk taalibe def na ne lim la wax nekk ci moom moo nekk ci yow noonu la mel. sëñ Moustapha nag dañu koo xam ne kii dafa naqaree xam ndax fi mu jaar fépp dafa neexut a nettali ci kóllëre ak bokk ci jàpp te lépp moo ma jàpp boppam. xam nga diine ak xam nga jamono ak xam nga boppam matoon na sëkk. ni mu juddoo ganee ko addina ba ni mu demee xuus na ci adduna ba génn te dara taxu ko dafa set wecc ci lépp. loolu rek nag mooy li ma ci gën a yéem mooy lëgg-lëgg bu adduna boobu mu xuus dugg ci adduna xuus ko ba jàll te dara gàkkalu ko loolu rek man moo laa ci am lu ma ci yem lu ma ci lu mu nekk lu ne organiser ko itam gënee ndax nit ku yàlla mayoon mën naa ne sax perfectionniste lu ne lu mu dugg lu ne la ca gën lay wut résultat ba. li tubaab wax ne un homme avisé ku xam jamono mooy Serigne Moustapha ba sujet boo ko mos a wax dana lii tegal ci suuf wala defal. liggéey ak jaamu yàlla daal ak jàpp suñu jàmbur loolu xamoon naa ko ci moom ak tam nag dimbali bindee fi ndax fii kat dimbali daanaka gannaaw ne li mu ci añ bi def kenn xam nu mu toll. dégg na mbir yi te xam ko doon na koo xam ne it ku am engagement la ku dëgër nee na koo xam ne it ku mën a kuy dégloo la lu mu war a def lu ne xam na ko te dana ko def lu mu war a def it lu ne xam na ko te du ko def. muy koo xam ne dafa am qualité yoo xam ne bu bokkutoon fi mu bokk sax ku ko am mata waxtaane waxuma laa fi mu bokk li ëpp solo ci nit mooy kilifa gu jub baax tabe xam boppam te fonk yàlla yaaram nitu yàlla liggéeykat yàlla may ko xolu yërmande may ko xam-xam ci lislaam may ko xam-xam ci àddina zahir ak baatinu axir. Baba Serigne Bassirou toll na ci diggante Cheikh Mouhamadou Fadil moo fi nekk xam naa doxinu adduna tax mu bëgg a noppal Serigne Bassirou ci lépp sàmm di ko sàmm itam ba dara bañ a agsi ci moom du ci biir du ci bitti loolu moom moo doon yitteem booba. wax jeeg jëf jeeg melokaan weeg doxin weeg jëflante yi yëpp doo mën a am looy xebat ci moom ku mel noonu nag damay jàpp ne kon mooy ci ni ma ko jànge mooy jullit bi nga xam ne moom la lislaam soxla
bi nga xamee nag sëñ Bassirou wàcc na sëñ Moustapha ci ak maam ñor gu ko sëñ Bassirou ñor ak doxinam ngir da daan wax ne lu ma roy ci sëñ Bassirou rek ci sëñ Touba la ko roy ndax dafa yaroo ci biir kër sëñ Touba. ku fi nekkal sëriñ bi bu nee fi yow loo koy liggéeyloo day takkook laxasaay ci ndiggam du sol mbaxana du sol dal loolu gis naa ko seere naa ko waaw man daal taalibe laa xam ci moom bëgg sëriñ bi xaw ma leneen lu mu bëgg lu sëriñ bi. sëñ bi du yànn ko fa ko mu tut nee na moo tax bi ma ko noppee gis rek bañ demee ba ñaanal ba noppi rek laa daal di xëy dem joxe sëñ Fallou saa bopp daal di jaar ci sama mag sëñ Cheikh Mbacke tàgg ko jaar ci nijaayam tàgg ko yëgal ko daal di ñëw daal jox sëñ Fallou loolu moo ko nettali loo léegi nag kon ci loolu la ne musta jóg ci taalibe googu ba sëñ Fallou mujj na bi muy def lu njaaram rek ci ndiggante soosu moom la koy dénk. Cheikh Abdoul Ahad doyloo ko ci fànn yëpp jël baatam ak yoon wi ak màggal gi yëpp teg ko ci loxoom lépp moo ko daan doxal su màggalu Tuuba masaa jub daf daan wax ni taalibe yi nga xam ne dañ may siyaare nañ ma féexal ba màggal gi jàll ndax ndigalul sëriñ bi duma ko boole lenn. mu teg ci loo xam ne lii itam mu di kër gi nga xam ne mooy buntu jumaa ji di kër sëñ Bassirou yàlla dogal moom bi ñuy miir kër sëñ Bassirou bi ñuy miir Daaru Minam ak terrasse yi ak yëpp booba maay kilifa dongo yi foofu laa ko doon miire benn néeg a fa neen ma di ci xamaan mu xëy joxe ko lan la daloon ca màggal ka dalaanu nun ñi nga xam ne sun xel yaatuwut amuñu gis-gis ndax kër gi ni mu demee ak fi mu am ak ni mu placé ko am néegi di ko joxe ñi ko xajoo bëriwul. sëriñ Abdoul Ahad mii bi nga xamee ne sëñ baa ngi jébbale si sasu jumaa ji ba sëñ Moussa di waaj a ñëw sëñ Abdoul Ahad mu mag dafa jox sëñ Abdoul Ahad mii mbubb ak kaala ne ko kaala gi mën nga koo def ci sa baat waaye bu sa baay dee ñëw na nga ko kaala woo ndax wóor na ma ne ak laxasaay la fi indi bañ defee noonu ba oto yi départ ba ñu ñëw sëñ Abdoul Ahad mii tey fab kaala gi laxas ko ci ndigg bi sëñ Abdoul Ahad toogee ci banc bi canapé bangu fauteuil bi nga xam ne ci la ko sëñ Moussa war a fekk daa toog ba mu yàgg mu ne ko Abdoul Ahad sa baay day neexutu la toogal ci kaw muy toog ci suuf daal ne ko sa baay day wàcc waayu doomi sëñ Tuubaa la daal di wàcc banc bi toog ci suuf moom sëñ Abdoul Ahad bi sëñ Moussa ne yulub rek ba ne sëlëb ci buntu néeg bi rek dafa daal di sukk di raam wuti sëñ Abdoul Ahad sëñ Abdoul di ko xool naa ci man de xawma nu may fu ma jëm ak sëñ Moussa ni mu raama raam ba yegg si ci moom daal di koy nuyu jébbal ko addiye ji ne ko lii tey bëriwut ñeent fukki million yu teg la waaye soo ko laajoon ci roo it danaa ko indi te sama roo ciy jiitu ak ñi aju ci man sëñ Abdoul Ahad teg foofu loxoom tekki ba ne ko sëñ Moussa mu ne ko Mbàkke mu ne ko dara jëruma wax jëf day sëtaxal wax daanaka waaye na nga xam ne yowmal xiyaamati lakbar sëriñ Tuubaa dana toog sëñ Bassirou toog ma séeréer sa jëf fa mu teg sëñ Abdoul Ahad fa la tuddam sëñ Tuubaa yëpp dafa boole jàpp ñëpp te topp kenn topp goo xam ne nag jox. moom lépp moo ko yor man naa leen cee jox firnde ci saa bopp tey waat na ci yàlla ne fii ma toog weeru tijaan weeru xaajir wenn weer wu leen gën a màgg amul waaye muñ ci jëloon tey ji bu may dem sëñ Moustapha mi du jëm topp sama gannaaw kon ngeen xam ne sëñ Tuubaa rek a fi